Nous sommes à la NTV. Nous sommes présentés. Nous sommes présentés à Mamadou Santouvelle. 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 Oui, nous avons fait le jeu le 6 décembre. Ce sont deux. Le projet de décembre. Le décembre, parce que je suis le 6 décembre, je suis le NTV. Parce que si je suis le groupe, je suis le groupe de Aizen. Je suis le cinéma. Je suis le cinéma. Yag ci lol def ci lune tamit mais li yalla di def waaw li wara ñew ñewugul mais quand même projet bi man daf ma fekk ma nek ci groupe bi waaw tamit gaay intéressé wu ci sama profil waaw wo ma ci man tamit ma ñew fasiyene ci def saison 1 ak saison 2 bi waaw ba fiñ toll ni voilà ñu gis saison 1 saison 2 nga jé ci rôle yi am importance di bo na xam lan la apporter ak lan nga ci gëna jàng ci digënd saison 1 ba saison 2 bi. Wow, jungle bi bari na waaw bari na parce que bo xol ñun ay jeune lañ waaw yaguñ ci cinéma nak waaw mais bëgn nañ ci def dara mais quand même lool nonu amna lu bari lu mu def ci ñun parce que ñun fiñ tollu ni sa ñu xey dañuy jang waaw sa ñu xey dañuy gëna jang waaw yalla def na nak waaw ñoo ngi ci te bëgn nañ ko ñu ci def lu ñu war waaw mais quand même le 6 décembre bi amna lu bari lo xamne apporter nañ lako ci suñu job waaw. C'est ce que j'ai fait. Voilà, c'est important. Si on veut savoir, Masha'Allah, le jeu, c'est le personnage. Est-ce que le jeu est le personnage qui est incarné avec le rôle? Est-ce que vous avez le rôle de jouer? Ou le commencement, il y a le rôle de figure? Non, quand même, je ne peux pas le faire. Parce que, si je regarde, je suis opté pour être acteur. Wow. Donc, je suis japonais, j'ai un rôle qui est le rôle de jouer. Je ne sais pas si je suis un rôle. Je ne sais pas si je suis un rôle. Cinéma mo démé nonou dafa don bir bo xamné da ngay dem ba ci bir li la ci fekk waaw fo nga dawal sa xel mais quand même nek acteur wala nek actrice ba paré am ay rôle yo xamné dang koy bañ défé nané dulu gën dal dulu gën mais amna ay rôle yo xamné ah nit tamit amna ay rôle yo xamné dafa am ay nit yo xamné dañ leen ko yaré mënuñu ko jouer lool mën nañ leen ko nangul. Mais dama japp ni bo dañe ba opté nek acteur wala nga opté nek actrice amna ay rôle yo xamné waro ko bañ wax deug fa yalla waaw parce que tamit cinéma mo démé non parce que jangat la waaw da ngay jangalé yow mi jangalé nak waro joxé demi mesure da nga wara wax waaw nga wax li nga xamné mom la nit ñi wara def nga wax li nga xamné mom la nit ñi di dundu waaw liñ lay def lo du kané yow nun nga mel mais quand même da ngay ajouter personnage jambour nga ñew woné public bi li amna ñu mel ni waaw légui nak man genre wéré bobu la sol buma paré dama koy soumé té ko fé parce que ñaari nit yu différent la quoi waaw bo xamné da ngay nek acteur bi après nga nek personne bi nga xamné waaw yow la quoi waaw nekul am importance voilà ñu gis liste sama machallah saison 2 ñu defal bari trop ñu bari ci ay critique en tant que yow nga xamné wélé ay jeu ci bir nga gis critique yak yeen détail ci bari ni la lay def exactement yow waaw lolu dama nan sante yalla parce que ya gën ci cinéma waaw genre critique yoy musuñu dal té quand même dama japp né
nit ki nga nek ci mbir te ken ciowul say mbir ngay dem di dem di dem di dem ba nit ñi commencé di ciow say mbir kon xamal ne il y a quelque chose amna touti avancement mais quand même lima ci wax même lool ngay wax nonu man ci sama wal bob daf ma dal parce que waaw amna ben scène bo xamne def nako ci bir mais quand même amna deg na ci lune que waaw legui yeen ni ngeen mel da ngeen di touray sa nangam affaire mais quand même gaay dama len di jema xamal ne du lo xamne ñun non lañu mel waaw man sama digënte ak yalla lay wax musuma laal cigarette waaw musuma nan sangara waaw moy lol lepp lo xamne def nako ci bir cinéma bi ci bir le 6 décembre bi na ngeen japp ne personnage moko lacc mais quand même man dunduma lolou billahi nek lu am importance ici le gars wara meuna comprendre aussi timide waaw do na xam sa bir personnage am nga sa ben côté bo xamanteni ni musna la arriver wala dafa musa laal sa ben xarit wala li ba xamanteni bo ngi dugg ci personnage carrément moko jouer parce que sa role réussir nga ko ma sha Allah c'est la musa dal mo tax ga gën ko Bon ci role bima joué gissaguma bok waaw ko xamné kima xam kumu dal mais quand même so gissé réussite bobu non liko indi rek moy limu wax opté nek acteur té chaque jour nga nek di ci jang chaque jour ngay côtoyer chaque jour di sétane ñi nga xamné ñoo nga bëgg roy parce que kenn ku ne ko xamné yaangi nek ci benn mbir amna koy xol di roy ci mom lolu rek moy waral ñuy def yene mbir ni muy avancer waaw té lolu tamit sante yalla la mais quand même wax dëgg yalla rôle bi amul benn côté bo xamné joué na ko ci té ma jëlé ko ci kima xam wala affaire yonen que dañu dama ñew ñu expliquer ma scénario bi jox ma sama dialogue ma jang ko normal ñu encadrer affaire yi kenn ku ne ñu tegg la sa place kenn ku ne ñu ne li ngay def li ak li waaw liguey bi nek liguey ensemble parce que du liguey ben nit waaw amul ben nit bo xamne ba ci acteur yu magi amul kenn ko xamne da ngay ñew rek wax sa xalaat ni rek mu dem waaw da ngay ñew dañ lay jox dialogue bi nga lire ko xol ñu ne li ngay def ak li waaw lolu moy cinéma quoi waaw te technique bi machallah gaay def nañ seen waru gar waaw lepp lo xamne war na ci def nañ ko waaw voilà ñu technique bobu lay ñew legui ñu ñew ci technique bi ñepp nek ay jeune acteur yi actrices aussi technicien yi tout ñu rañalé sax yeen ko de nga nek ci cadre en tant que yow ñu nek ci bir production bi bo ñewé nga gis gaay nek ay jeune ñepp parce que ay xalé rek fi nek dañ la lay def exactement ci tol bon yombul parce que nek ay xalé yeen ñepp ngeen nek ay xalé massé waaw mbokk jamono ba paré ngeen bokk ben mbir bi ngeen di def waaw bo xolé équipe technique bi presque ñepp ay xalé la ñepp tolo as waaw ñepp tolo xalat que yombul nak waaw mu doon mbir bo xamné chaque jour ñu ngi def suñu kemt lay katan pour li nga xamné mom lañuy def mu doon bir bi nga xamne day neex askan wi parce que lool motax ñuy def mais quand même technique bi dafa doon ay jeune yo xamne dañoo nek waaw gëm li ñuy def bëgg li ñuy def ba paré boole seeni xalaat ak seeni xam xam ba paré diko doxé waaw té lool défé nan lu am solo lo ay nit mom biñu nekké dañoo wara yaatal kenn ku ne yaatal sa xalaat yaatal sa xam xam ba paré ubbi say porte ba lu la nit wax nga mën ko encaisser défé nan lool tamit lu am solo lo parce que amul ben nek bu neex nekkin bu neex waaw ñepp xam nañ ni nek neexul waaw tay ji li lay day am suba lay day am ginaaw suba yam gina xam parce que ay nit yu bokku la ay nit yu dajala kenn ku ne ak sa xel ni ngay ñëwé kenn ku ne ak sa jikko waaw que dañuy wax ne and bo gis mu yag rek dafa fekk ne nit ñi muñalante waaw loolu mom amna mais quand même mu nek équipe technique bo xamne ay xalé yu mën lañuy def lañ waaw ñepp quoi man mom ma ci gina neew li ma ci def parce que damay motali rek des fois moy loolu bu yenn bagage sew amé ma ñew participer ci lu ndaw moy loolu mais quand même ay jeune la yo xamne ñu ngi def bu baax li nga xamne moy seen waru gar waaw te xamna inshallah rabbi ci kanam dinañ gis lu graw inshallah nek lu am importance ñu bëna xam tuy ban séquence nga ci jouer wala séquence bo xamne kenn jouer nak mu marqué la trop mu neex la ci ban séquence la bo ñu doon wax bon man nak affaire yi dama ci bari ay acteur bari ci actrice ma bari tamit ño xamne neex nañ ma ci bir waaw
mais quand même kenn ku ne tamit amna lo xamne mën nga ko wax parce que bo xolé li ci décembre bi ni ñu def moy saison 2 bi wax deug fa yalla dafa am ben acteur bo xamne dama gis ne dafa yokuna Diego waaw def na lu graw ci affaire yi parce que bo xolé nak ñepp la bo xolé parce que man ma fima nek placé wuma pour classer ni diw mo def diw deful diw deful parce que dama bok ci équipe technique bi waaw kon amna lo xamné buma koy wax rek day xaw melni genre jeng wala affaire yonen mais quand même gis na ko xamné bi yon ligéyam neex na ma trop muy pap tierno parce que rôle buñ ko jox amna solo lol parce que bo xolé dama fekke première saison fekke deuxième saison fumu djexé ci première saison bi ak fiñu commencé ci deuxième saison bi waaw benen visage bu mu indi visage bandi bi parce que bo xolé bé passé dafa donon ko xamné ya ma gina xam dafa yoron bir jigen ñew jaar ci kawam xam nga lolu nek ci xol bi ba nga xamne mu dem ba ben instant mu indil ko genre xol bu bon ba muy def yenn bagage ni ma gis na tamit rédacteur bi waaw mu renforcer nako bu baax wax deug yalla mais quand même munuma lim suma limé dama djum parce que actrice ci nek dañu bari acteur ci nek dañu bari kenn ku ne def naka sa kemt lay katan mais quand même lu munul ñak amna lo xamne fo nga dut ci sa baram waaw nit ñi xamé ko non waaw mais quand même ñepp def li nga xamne mom lañu wara def Voilà, timide. Maintenant, tu as une séquence qui est tournée encore. Moi, ça y est, il y a une séquence qui est tournée. Voilà, séquence qui est tournée. Bonne séquence, c'est bon. Séquence qui est tournée. Bon, moi, l'un d'eux, amna lo xamne buma nekkon ci mbedd man kessé duma ko def wala amna lo xamne buma nekkon ci beurep man kessé duma ko def mais quand même buma démé ba nek sur scène waaw caméra yi tak lumière yi tak waaw bon liñ ma def lo man dama koy def mais quand même wax deug yalla du lu mënul ñak la mais moy scène bi nga xamne nek na ko ci resto bi bon don la lo xamne damay tok ba ben instant dama nan mais li est ce que waron na ko jouer man may poser lolou sama bop may poser question bobu sama bop mais damay tok mané non lolou warou la def problème parce que da nga nek ci cinéma parce que man dama jappone tay ji ni cinéma bi may def ni bu fekkone yalla def na ñu jéki ma dem fi nga xamné fofu la ñëpp rêvé moy dëkk yi nga xamné fofu la cinéma gina doxé défé na né ñoñu nonu li ñuy def mo gina graw fofu ñun lu ñuy def waaw té xam nga rek dëgg la tamit nit ñi dañuy comprendre fi Sénégal waaw dafa am nuñu jikko dafa am tamit nuñu baxo mais tamit nit ñi nañu comprendre xamne dañuy jàngalé waaw jàngalé mo ñu taxa jokk lepp lo xamne gis nga ko ci liste décembre bi yu ci bari ay jàngalé la waaw amna ci bu baax ay jàngalé parce que commencement du neex parce que dafa am yo xamne dañ ko ci woné légi dina am ño xam dañ ko da len di déranger mais ñoo ñu ngi len di jéggelu bu baaxa baax parce que loolu suñu intention moy jàngalé nit ñi xamné ku def li mo la ci fekk ku def li mo la ci fekk loolu kessé la won mais quand même ça va dal bon man awma rôle bu may bañ wax deug fa yalla xana lima la waxon ci commencement bi rek moy rôle bi nga xamné sama diiné moy moko makoy def mais quand même moy loolu waaw da mu nekul am importance lu day war mëna gëna comprendre si timi ñu bëgona xam donte ni avant le décembre da nga jouer ay vidéo et cetera bu nga commencé dugg ci walu art artiste bo fi nga tollu ni bi ci décembre bi nga mujjé jouer est ce que am nga ben affaire bo xamanteni mus nga ko dégg wala bu la mësa arriver mu mettre la ci trop ci sa biir carrière art décembre bi ni OK lolu bon duma ne non wa deug yalla degguma lo xamne luma naxari carrément ba nga xamne mo dess na ci sama xol bi non degguma ko parce que man dama japp ni defaguma lu bari waaw defaguma lu bari waaw amna lo xamne dess na dal defaguma lu bari waaw defena ne buñu gine dem bu yag moy lol mais douté day am ay wax yo xamne nakoy degg waaw amna yo xamne sax nit ku du jakarlo ak yo dula ko wax mais quand même fenen nga koy deggé
mais lolu ñu sante yalla la quoi ya opté nek acteur bo xamné da ngay jouer nit ñi di la gis ngay nek sur scène parce que des fois da ngay def ay vidéo comme man damay def sama vidéo sama propre vidéo des fois xam nga di def sama connerie xam nga des fois di nga def sa ben vidéo xam nga gaay dañ lay taxer da nga ñak fayda wala des genres xam nga moy lolu quoi mais quand même du té dina am ño xam dañ lay encourager dañ lay appuyer waaw moy lolu mënul ñak parce que doomu adam mo démé non lepp lu nit def ni ñi dañuy bëgg ñi di bañ waaw mais quand même ma ngi bëggé ñëpp ñi nga xamné ñong may bëggé té tamit dima encourager ci li nga xamné mom lay def mais ñi nga xamné tamit nénéne lañ ko gissé tamit waaw ma leen di xamal rek moy lolu aduna amul solo waaw ñëpp ño bokk lu ñuy def té tamit yalla baxna dal yalla baxna waaw voilà ñu doona xam tamit comme nekam équipe bi acteur yi ak ay jeune lan aussi tamit ci ben côté sen fois famille man nga gissé ak nenen bi ngi jouer le 10 décembre après ba paré ni après nan nga ko dundé sa famille ak ñi nga xamanteni ci wa kër la quoi bon man sama wa kër sama papa ak sama yaay nekuñu fi waaw sama kër mam la nek presque sama nijaay kessa la fa nekkal waaw sama morom sama rak parce que mën na fi ma nek ni waaw sama moy sama famille waaw mais quand même dundewumako dundin bu metti parce que japp na ne man mën na ne des fois damay tok manan li ni may def ni est-ce que dina ci sori parce que damay gis ñu bari ño xamne dañ nan sen jaar dafa metti ñom biñuy commencé ci bagage yi dañ lay nan non bul def li waaw xam nga day am ño xam dañu opposé wu ci sen carrière mais quand même man ka bi demewul nonu wax deug fa yalla man bima commencé def cinéma ba tay gisuma kenn ku tok ne ma li ngay def ni bayiko wax deug fa yalla ba ci samay nijaay billahi amna ño xamne dañ may togn ñi di ma mbalak xam nga des fois yenn bagage buma ko dugalé dañ koy partager xam nga di ci bëggé ñu bëri waaw inshallah ak tamit sama wa dëkk surtout sama wa dëkk bima fa démé tamit xam nga ñu bëri affaire bi tamit jëlé nañ ko côté bu positif waaw sama papa sama yaay amul kenn ko xamne mu ma ci naan li ngay def ni baxul xana xam nga rek ko xamne dafa yor métier mu ngi nekk ci métier des fois gaay dañ lay ñaax ne ah mba li ngay def ni dula yakal ci métier mais quand même xam nga bo xasse ba nek magum jëm yow xam nga li nga bëgg xam nga li nga bañ waaw té len lepp lo xamne mang koy def mang ko tek ci norme diko tek ci yoon waaw té tamit di bëggé ñepp ñi nga xamne tamit ñong may encourager muy samay mbokk nak lay wax samay mbokk ñepp ño nga xamne surtout samit sama gaay yi nga xamne ño nek sama biir galle ño nekando ci biir galle bi xam sax instant dima encourager ci affaire yi buma defé dara dañuy ñew tok ni wel ah li ak xam nga expliquer la ci lu béré ñom ñep ma ngi leen li bëggé xam nga bari nañ nak wa neeg bi yépp ak am na tamit sama yenen gaay yi nga xamné waaw fofu lay fék des fois goudi gi buma deful dara waaw xam nga ñoon tamit ma ngi leen bëggé bu baax moy waaw sama gaay ñom giri ñom aliou waaw ñom doro ñom serigne sama galé tamit boy fi nga xamné ño fa nekk bari nañ parce que mënuma lim ñep waaw ñu dafa xawa gatt yaam gina xam waaw inshallah waaw ñu wona xam comme sample nga wax ni parce que yaangi nek acteur mais en plus am nga ay projet ak wala a part acteur mom lan lay def ci lan lay yëngu wala ci ay business wala ci lan la après acteur mom wala bon wala tailleur la man tailleur la waaw waaw couture la def waaw instant mini mom ci lool la nek damay ñew waaw lol dal ci lol la nek mais xama douté des fois xama rek amna nu muy démé da ngay dugg ci waaw tawone bi ab yo lijenti affaire yo non waaw parce que bo xasse ba tollu ben âge bi ni waaw togaay bi kessé du bax da ngay nek ci cinéma bi parce que fiñ tollu ni cinéma bi indé gu li nga xamné mom mo tax ñu ci dess mais comme amna lo xamne suñuy soxla bop la ñun ñoko wara mëna défal suñu bop kon lool ñun dañ koy dem wuti ji amna tamit suñuy métier yo xamne tamit ñu koy suivre moy tailleur la wa ci lool la nek wa inshallah voilà nek la am important aussi timit gaay yi lay bëggé ak gaay yi nga xamanteni ñoo ngi baye xel wala est-ce que mën na leen jox benen session 3 wala yeneen projet yo xamanteni mën ko ci xaar ci production bi yu nga xamanteni ñoo ngi lay bëggé doon laccé ba xam wala après yeen projet lañ ko mëna xaar bon wala parce que ñaari phase la boone wala parce que wala bi nek NTV difa def ay bok ci maison production bi mom tamit
day def ay vidéo bopam waaw mais ñaar yépp mënuma ko mélanger parce que defé na né man limay def amna luma ci xaar parce que dafa am lo xamné bo ci nekké day laaj indépendant day laaj indépendance parce que amna lo xamné bokoy def mëno ci wéru ci nit mëno wéru ci nit mais quand même maison de production bima nek chaque jour chaque instant ñu ngi bind ñu ngi liggéey ñu ngi préparer mais en tant que wala fait des vidéos bi nga xamné man sama walu bop ma def sama vidéo bop quand même tamit xaar leen ma ci kanam wa ma ngi ñew defna touti taxaw setlu touti taxaway mais quand même lolou non yep ci job bi la wa amna ay defa yo xamné da ngay def ay mbir di def mais da ngay jeki taxaw xol li nga xamné moy sa entourage xol li nga xamné fofu nga bëgg yegg fofu nga bëgg dem xam nga tamit dafar bu baax sa liggéey waaw loolu la mais tamit nañu xaar bu baax ci ñaari côté yépp waaw que ay projet mu ngi ñëw ci kanam inshallah gaay ñoko déggandoo yeneen projet yi wala mu ngi ñëw inshallah gaay ngeen xaar ko tay bo doon tagato ak ñan ngay remercier ñan lay doon bon tagato bi di sante wa NTV waaw parce que di sante tamit internet NTV di sante ñep waaw bëggé ñi nga xamné képp ko xamné limay def neexna la ma ngi lay bëggé bu baaxa baax waaw inshallah ak ñi nga xamné tamit ñu ngi ñaanal parce que képp ko xamné yaangi ci mbir amna ño xamné ñu ngi la ci ñaanal waaw di lan wax tamit ñu yokku ñaani bu baaxa baax parce que soxla nañ ko waaw ñi may sante di bëggé nak bari nañ bari wuñu waaw mais que bëgg na fatali ben mbir parce que bo xolé NTV yag na fi trop mais quand même dafa am doom adama bo xamné yalla ak mom motax ma dugg ci cinéma mu tudd Abdoul Hadj waaw mais parce que bo xolé instant mini sax mom nekatul cinéma waxatu ci lu beuri mais légui pâtisserie lay def waaw day def ay bagage yu beuri moy lol légui mo ngi ci lenen mais mom motax ma dugg ci milieu théâtral yoy non di waaw après ci la ci nek parce que yagna ci la ci nek jeki ba gisante ak wa NTV affaire yone commencer di liguey waaw bima ñëwé fi nak bo NTV ñëwagul won waaw ñu ngi won ci lenen waaw di commencer di liguey di tabata ba yalla def ñu yegg fi ñu yegg ni avant tout ma ngi remercier wa NTV di remercier acteurs yi ak actrices yep bari nañ bari way bo xam mënuma tuddu ben tour mais amna ko xamne mën na ko tuddu muy nar parce que mën nañu ay nit buñu nekké dañuy waxtaan di waxante deug tamit moy defna lu ju bari ci bagage yi wa defna ci lu bari te tamit doomu adama defena ne bo togué di wax defena ne amna lo xamne boko faté rek dama nan li nga warona wax amatul sens waaw parce que nek nañ nekkin bu rafet yaatal lepp comprendre ñep waaw mu doon lo xamne tamit njit mo yombul waaw di nga dégg lu ne di nga gis lu ne waaw di nga jaar fu ne mais tamit yow yaay gumbu tax lu xamne waaw affaire bi yombul mais à part ça ma ngi bëggé ñep ñi nga xamne ñoo nekk ci groupe bi ci équipe technique bi ak acteurs ak actrices yi parce que tamit nekkin tamit yombul amna ño xamne des fois dang len di togn ma len di wax ne kep ko xamne togn na la ma ngi djegalou ba ci kanamu yalla ma ngi djegalou kep ko xamne tamit togn nga ma djegal na la ci xol bu seddu guy liguey bi mo deme nonu waaw ñu ñaar ñu bokku ten ñoy jaxaso ay wëtu waaw parce que nekkin yombul bo len nekké chaque jour dina am lo xamné dina len bolé mais quand même kenn ku né nga xamné luy jall la rek waaw ñu dundé ko nicement à part ça ma ngi bégué sama gaay di bégué sama yaay di bégué sama papa di bégué sama wa kër ñëpp waaw mais nak amna ño xamné fogg mo remercier len moy ñi nga xamné ño nekkano chaque instant sumay def waaw lepp lo xamné ma koy def ñom la ci waxtanal ñom lay togal ñom lay defal lepp muy sama gaay ñi nga xamne ño nekk ndo keur waaw muy ki di ma commencé ko ci kaw muy Amadou Ndiay waaw Ibu Laylo Bo Mamadou Ndiay Kaldu Mayga Boubacar Ndiol waaw ak sama ben gaane bu nekk Jigen Sor Dengo waaw ma ngi siar bu wër waaw à part ça ma ngi bëggé sama wa keur ñi nga xamne ño nekk ci keur gi yépp ak tamit
di bëggé sama mam bu baaxa baaxa baax ma ngi koy sant bu wër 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 parce que don na ko xamné taxaw na ma bu baaxa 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 baax yombul waaw mam yombul waaw ma ngi koy nan mam dundal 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 ba doyal waaw wax dëgg yalla jamono ji nak yaram bi da xawa jagaré tourti mais tamit ma ngi koy ñaanal wër gu yaram bu doyo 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 parce que mom nekkam fi amna solo bu baaxa baaxa baax waaw bo xolé nak sant bi bëri na bëggé na ñëpp képp ko xamné fatina la tamit jappal na sama xel mo fatou rek parce que ñi nga xamni ñoo may soutenir ñoo bëri ñoo sakan waaw di bëggé ñëpp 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 di lan wax nak ngeen taxir lu tout rek fi ak jëmi jamono inshallah rabbi di ngeen gis lu graw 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 ma ngi leen di bëggé bu baax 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 di sant wa interview bu baax interview ñoo lay bëggé wala content ñoo sét ci la fi ci bi dalal la jamu continuation OK merci beaucoup bu baax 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 OK OK jajeuf merci inshallah OK merci jajeuf OK merci